ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di tàmbali nuyoo bi ci kilifa yi fi nekk imam bi saa yi fi nekk yëpp ñu jël am ku jël kàddu ci ñoom wax ci kàddu yu rafet ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di rafetlu seen teewaay ci jataay bi. ñu ngi nuyu aussi monsieur le maire Mawalane Gueye di ko remercier ci témoignage bi mu def sànq ci ñun di ko yóbbante nuyoo ci le maire ministre monsieur Gallo Ba maire de la commune de Mbacke. di jël nuyoo bi aussi di ko teg ci loxo waa Mbacke yëpp nga xamante ni depuis 2 jours ñu ngi mobiliser wu di ñu accompagner ci programme bi. Je pense que mën naa cee cité honorable excellence bi nekk nii muy Omar Ndiaye am na ma ñett xarit di wane réewu président Macky Sall moom aussi mu def ci discours bu am solo jàllale message bu am solo am na ñu nuyu aussi Gabane ñu ngi Touré nekk sama wala rek nekk un grand professionnel maa ngi koy nuyu di ko sant di ko remercier moom aussi ci engagement ak dynamique bu nekkee ci accompagner ñi ci combat bi nga xamante ni moom la ñu mën ñu ngi nuyu aussi Youssou Loum suñ grand moom aussi nekk un grand intellectuel lu ci diplôme mais ci xam-xam la yaakaar naa ni loolu kenn natable wu ko ñu ngi koy nuyu bu baax aussi di rafetlu mobilisation bi di rafetlu ci taxawaayam depuis moom ak honorable député Mbacke Diakhaté je pense que doon na ñu ci teewal maa ngi nuyu aussi Mame Diarra Fall nekk jigéen ju man góor je pense que sànq lim nañ délégation bi àndal yëpp maa ngi koy nuyu di ko remercier di ko ziar bu baax di nuyu aussi waa wax sa xalaat je pense que xaas bay dana di kàddu ci seen tur moom ak Adama Dieng ak maire Sore Dieng ak ñëpp ñi nga xamante ni bokk nañ ci seen kuréel boobu kuréel wax sa xalaat dañ créé benn groupe WhatsApp bu ñuy tuddee les amis de Pape Modou Fall kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu ngi nuyu aussi Thiacho Mbaye ñu ngi nii toog nekk doom ci madame Mbaye honorable au conseil di ko nuyu di nuyu borom këram nga xamante ni sama dëkkandoo la sama grand frère la